qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salaatan sallallahu alayhi bi asran yéen jëlee nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne julli na ci man suñ boroom julli ci yow fukk te julli yàlla ci jaam bi yërmande yàlla la njéggalu gi yàlla la xéewalu gi yàlla la ca ajjanaam yu kawe kon nag julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaam bu ne war naa góorgóorlu ci di ko saxal ak di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla alayhi salaatan sallallahu biha asran sallu alayya fa inna salaatakum alayya zakatun lakum wa inna ad'afan mudaafatun nga xam ne julli ci yonent saa sallam ñun sax maanaam azakala yonent saa sallam nee na azakala ci ñun war a génne kon lu nu war la waaye taxul nag ñu jot ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag mel na ni am na lenn loo xamante ni maanaam donte matalewuñ ko lenn loo xam ne def nañ ko ci li ak ji ñu war suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqul sallu alayya fa inna allaha azza wa jalla yusalli alaykum yonent saa sallam mas naa wax ne na ngeen julli ci man sallu alayya fa inna allaha azza wa jalla yusalli alaykum mu ne kon yàlla suñ borom mi nga xam ne mooy aji màgg ji maanaam aji tedd ji tey aji màgg ji maanaam moom suñ borom subhanahu wa taala dana julli ci yéen waaw mu ne laa tajaalu xabri aidan wa sallu alayya fa inna salaatukum tablughuni haysu kuntum nga xam ne mu ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli yi nga xam dañ koy julli ci moom yàlla suñ borom subhanahu wa taala maa ngi ko koy def li nga xam ne mooy di ko indil waaw da koy jottali moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon na ñuy julli ci yonent bi saa salaam kon jaam bi na ngeen xam ne nag mooy jaamu yàlla gi nga xam ne foo ko defee rek na la wóor na yonent bi saa salaam jot na ci waaw mooy jaamu yàlla goo xam ne du niil mukk boo jullee wax naa leen ko ba tey sa julli googu dees na ko càmbar xool ba xam jaam bii day ngistal wala kii day jëw wala kii day fen wala kii day rambàcc julli googa boo ci amee benn jikko ci jikko yooyu dal la koy sànniwaat fii ci àdduna waaye nag ba mu des julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag ñun nan gën a fonkaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax li nga xam ne mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi nee na du def lu mat ay at maanaam wala ay am at ci bàmmeelam maanaam du ko def ci bàmmeelam waaye nee na fa man di nekk nan wóor ne maanaam jaamu yàlla googu ñu def muy julli googu ñu julli ci yonent saa sallam yàlla suñ borom subhanahu wa taala dana ko jottali ba mu egsi ci moom wa qaala sallallahu alayhi wa sallam haysuma kuntum fa sallu alayya mais ne foo leen toll rek na ngeen di julli ci man fa inna salaatukum tablughuni kon nag gis ngeen maam fu man di toll rek nay julli ci yonent saa sallam da ngeen di julli ci man ndax nee na seen julli yooyu dees na ma ko jottali kon nag jaam bi lii doy na sëkk xel mu dal ci ku bëgg a jaamu yàlla ndax lii daa yombut jaamu yàlla goo xam ne fu ko jaam defee rek wax dëgg fa yàlla ñu jottali ko loolu yombul de waaw wa qaala sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi malaikatan sayyaahina yuballighuuna ni an ummati assalaam bind na it malaayika moo xamante ni maanaam bu dee bisu aljuma guddi aljuma waaw ak guddi altine nee na burut bis yooyu maanaam yonent saa sallam nee na boo jullee ci man am na malaayika mu lay tontu maanaam ba pare ñëw xamal ko maanaam waaw malaaka moo xam ne daf koy jottali salaatu yi nga xam ne moom la ñuy def ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw te tamit ñun ñi julli ci moom it maanaam bu ko waxee malaaka moom bu ko waxee yonent saa sallam it daal nuy fay loolu nga xam ne mooy julli googu ñu julli ci moom waa jàmbe xanaa ahadis yi ma leen wax nii doy na sëkk ci kenn ku ne war a góorgóorlu ci
julli ci yonent saa salaam ndax lii di ku toll ni yonent bi saa salaam saw tur di dem ci moom bis bu set saa boo jullee ci moom lu baree bari kon yonent bi saa salaam daf lay xam gu leer naññ. am na kenn koo xam ne dafa mos a gént yonent bi alayhi salaatu salaam ñoo di wax ak moom yonent bi ne ko man xawma la waaw doon ko nattu ne ko xawma la kooka jaxasoo lool beneen yoon mu géntaat ko mu ne ko xawma la muy wax ak moom mu ne ko xawma noo tudd mujj gi nag ba mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gént yonent saa sallam jaar ci aw turam waaw mu ne ko lu waral lii mu ne ko da nga daawut julli ci man waaw da nga daawut julli ci man kon nag na ni julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam jaamu yàlla ko xam ne amul sobe amul làpp maanaam ci fi ko jaam bi defee képp la ko suñ borom di maanaam nangulee wax dëgg fa yàlla loolu yombul kon nag kenn ku ne ci ñun na ci góorgóorlu bu baax a baax na ci góorgóorlu bu baax xam ne nag ak dund daa saxut àdduna kenn dëkku fi lan yi dimbale nag muy julli ci yonent bi sallam ngir nu mën a jege tamit yonent bi sallam nee na ku la ëpp lu muy julli ci man nee na moo la ëpp ay soxna ëllëg àjjana moo ma la gën a jege tamit fii ci àdduna ak alaxira kon nag jaam bi amul lu dul maanaam jaamu yàlla gu nangu waaw ndax jamono daa doy war nit dana julli ñu defal ko ci tuyaaba ju rëy rëy julleem googu noonu mu tooñ nit ëllëg ñu fayee ko ba mu des julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demoon ba mu wóor ne amatoo maanaam tooñ nga ay nit nga war leen a fay te fayee nañ sa yeneen jaamu yàlla yi ba mu des say salaatu ala nabi sa salaatu yooye maanaam wax nañ ne balaa looloo xew sax salaatu ga mooy soppeeku jëmm te ci bàmmeel lay njëkk a ñëw ne la kat mboolem koo yoreel bor tey jii bu ñëwee ma fay ko fii ci xabru bi waaw ma fay ko te loo tawatit ma faj ko waaw maa di seen dimbal fii maa lay wéttali loo aajo wax ma ko ma yille ko fii boo demee Serigne Moussa Kalaamullahi Xaadimul Xadim werekaanu Bamba wax na ko ca wala falu baabu salaatu ala nabi muhammadin xayri bani lu ay lëj suñ ko wax ci masaal daa doy sëkk amma salaatu ala nabi muhammadin xayri bani lu ay ba muy wax ci laa ilaha illallah hasbala basmala beeg si salaatu ala nabi nag mu ne amma salaatu ala nabi waaye nag ndaal salaatu ala nabi bu dee salaatu ala nabi la muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu mattama sakta bihi ba'da adaa'il ardi faltantabihi maanaam dane loo mën a jàpp la wax moom la yàlla jiital gannaaw jullik farata bul ko tuutal xad na sa sayxina sunu si sarif radiya anhu dëhra rabbuna latif bi annaha tuxni anil murabbi li jasbi il fatali xurbil hibbi mu ne nee doy na ab sëriñ saatu nabi ba duñ la tarbiya day gës bu sab xol fak sa ruuga tarxiya mooy jaamu yàlla yi nga xam ne ku ko saxoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam koo dem doxaloo ko sa digganteeg moom yow la neex waaye nag yonent bi saa salaam mooy sa wasila direct moo lay tarbiyal boppam waaw di la tarxiyal boppam di la tasfiyal boppam kon nag mbokki taalibe yi mbokki julli di nan fonkaat bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bari kenn ku nekk la nga jekku ba nga man nga koo def waaw ba nga man rek ndax sallallahu ala muhammadin moo ci gën a gàtt wax naa ko waxati ko te foo ko defee yàlla da lay sopp yonent bi da lay sopp malayka yi sopp la boobaa nag ku la bañ sañ ngaa waat ne kii am naafiq la képp ki woote jullit te bañ la am naafiq la kon nag nan taxaw waat bu baax a baax salaatu ala nabi te xam ne jamono ji mooy solution bi ndax toll nañ ci mujjug jamono jaamu yàlla lu nangu yombatul te dee gi bari na mbokk yi nañ leen sox ci salaatu ala nabi bu baax a baax boo leen gisee vidéo yi ñu koy def ngir bëgg rek jaam ñi jaruñu kon nag mbokki taalibe yi mbokki julli di ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi Cheikh Mouhamadul Mountakha Cheikh Serigne Abdou Modou Mbenda it noonu di ñaanal mboolem ko xam ne rek dax laa ilaha illallah génnewun kenn amul kii ibaadu la amul kii murid la amul kii xaadir la amul kii laayen la waaw am na koo xam ne rek woo na ma xamal ma ne moom ibaadu la waaye day topp waxtaan yi bu baax a baax waxtaan wax yu rafet kàddu yu rafet kon nag ñun ñëpp nan jiima ànd doon benn ci xol waaw zahir ak baatin te kenn bañ a dingan moroom loolu rek mooy nekk li ñuy dimbale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu